baqiya. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ak mbokki talibi yi nga xam ne ñu ngi topp si Khidma 28 TV ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu tedd di leen siyaar bu baax si weeru Shahbaan muy weer bu màgg bi ñu jëm shahru Ramadan al mubarak di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir sa borom gën koo yàggal sunu kanam te gën koo dëgëral. noonu lañ koy siyaare tamit sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey moo toog si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye di ziar bu baax nag soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak ak mboolem rakkam yu tëdd yi soxna Salman Aydara ak soxna bintu Suqra Aydara. yal na sama borom yàggal leen sunu kanam te dëgëral leen bu baax si barke seen wajur wu tëdd wa. tey na rek Khidma 28 TV si yitte ji nga xam ni am na ko muy yitte ju rëy bàyyi ko Touba di xeeñtu gaa ñu baax ñi nga xam ni saa borom def na ñu feeñ si yoonu murit mu nekk loo xam ne lu am solo. kon tey ñëw nañ fii barab bi ngeen di gis mooy Baqiya Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak moom moo ko rëdd si tànkam bu tedd ba si ndigal yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ginnaaw bi nga xamee ni kon ñëw na Thiès si ndigalu yàlla ànd ak Cheikh Ibra bi Cheikh Ibra sancee Madina Fall kon si la àndu si fii muy pàkk bu sell bi sama borom jox ko mu nekk fii mboolem ak njabootam ak mboolem sahabatul kiram ak ñi ko yaakaar ñëpp àdduna ak alaxira fii la nekk ak ñoom. kon 1914 si la jot si pàkk bi waaye 1918 si la ñibbi si ak njabootam ak mboolem gaa yu tëdd yi nga xam ni ñu ngi suñu ginnaaw di sahabatul kiram nga xam ni tey suñu dikk fii ñoom ñoo ko sabab. keroog bi nga xamee ne nag mi ngi rëdd barab bu tedd bi fii yëpp àll la dafa ñëw boobu mi ngi yor bantu kaan la yor waaye nag bant bi yorul bant bi di dox bant bi moo doon doxal boppam mu topp si ginnaaw bantu kaan bi boot ay loxoom ma nga naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah bant bi dox mu topp di tudd kalimatullahi ba fi mu tàmbalee woon mu daal di wax nag si làmmiñam mu tedd wa ni Baqiya ngi te wama yantihu anil hawa nekkul koo xam ne kuy waxee bakkanam. daani fii nga xam ne rëdd naa ko de si ndigalu sama borom Baqiya ngi nii képp koo xam ne nag yàlla dogal na ñu denc la fi ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama nee na ñetti ñii ñooy am atte si yàlla suñu borom subhanahu wa taala. mu waxaat ni fépp fu ma teg sama tànk ku fa tëdd jéggal nañ la rawatina nag foo xam ne maa ko garantil sama bopp. bi mu ko defee nag lu ëpp si njabootam mu njabootu boppam gi nga xam ni moo leen meññi ñu ëpp si njabootam fii lañ tëdd. soxnaam yu tedd ya tamit lu si ëpp fii lañ tëdd. ñi ko toppoon di sahabatul kiram ñoom tamit fii lañ tëdd ñoo nekk ne la sa penku ba nga xam ne ñooy ilimaanu Baqiya ku ñëw seen ginnaaw ngay topp te dara waralu ko nag lu jul seen daraja si yàlla seen daraja kawe ak seen martaba yu kawe nekk ay borom yi ngërëmal yàlla yoo xam ni jéggi nañu dayoo lool nekkoon ñoo xam ni ay tànneef lañu yoo xam ni sama borom moo ko yëkkati woon jox ko. ñii nag bi leen Cheikh Ibra gisee xemmem na leen lool àgg si na boo xam ne ko Abdullahi mu ni ko Faal mu ni ko ah ñii de yàlla jox man de awma ko sëñ Bamba sama sang bu amu ko te li ma jaaxal de fu ma gis góor yàlla ma xemmem ko bëgg mu bokk fi man su ma demee ba am njiit di ko jëli su ma gersoo lu ma gaaw gis naa ko mu topp la. kon ñii la borom barab bi wax ni bi ñuy ñëw di jokk si moom ndax si seenu ndaw lañ ko topp
ci seenu ndaw ak jëm seenu mag seen dund gi yëpp moom lañu àndal yàpp ndigal lool ñii mu ñoom mosu ñoo xam guddi mosu ñoo xam guddi na mosu ñoo xam bëccëg na mosu ñoo xam ne mi ngi liw mosu ñoo xam ne ngelaw na mosu ñoo xam ne mi ngi taw yàpp ndigal lool waxtu wu leen ku tedd ki fëggee ñi ngi taxaw bëgguñu woon dara lu dul dëlmal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo tax borom barab bi la mu leen wax ni yàlla ngeen ma toppee man tamit yàlla laa digaale ak yéen kon digale boobu xam digaale ko ak ñoom dem nañu dem ba ñoom ñi dañoo dem ba jënd seen sukuraat mu jaar leen si bunt yoo xam ni dem nañ ba jënd seen sukuraat jaaruñu si sukuraatus ndee ndax ñoom la garanti loon wax ko Cheikh Ibra ni ko ñii duñ jaar si sukuraatus ndee la sa topp tamit kenn si ñoom du fi bàyyi ko fii si àdduna te war ma la séykari àjjana ba noppi teg ci tamit ni ñoom ñi kenn ku nekk si ñoom juróom-ñaar fukki waliyu lay wecc ko kenn ku nekk si ñoom te mboolem mandarga ahli badri yi mi ngi seen jëmm yi tedd yi yàlla na sama borom dolli seen leer te tañ seen barke borom barab bi wax na ni ñii ma àndal ñoo tiim waliyu yàlla yi mu nekk wax ju rëy nee na samay saabo ñoo tiim waliyu yàlla yi ñoo ñetteel bi yàlla te mu jël te teg ko si kon gaañaa ngi fii tëdd kenn ku nekk si ñoom rek daanaka àtte na jamono ñoom ñëpp dañoo dem dikkaat nee na bi nga xamee ne ñëw nañ di jokk si moom ñii dañoo jàpp ni ñenn si ñoom ñi dañoo jàpp ni kii ñuy jokk de bokk na si awliyaay ak maliin ñii jàpp leneen nee na ñu ñëw fekk sama jëmm di muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu jaayanteeg moom jaayante bu rafet delluwuñu ginnaaw ba ni ko tedd ki dëddoo lam leen digaloon si lañ nekk ba wuyju ko kon yàlla na sama borom doolu ñu tas seen barke ñii mooy ñi nga xam ne tey lépp lu sëtu saaba am boo déggee ñu naan saaba yi gaañaa ngi nii te li yoonu murid di yaatu fii rek nga koy dégg fii ngay dégg sahabatu rasul fii ngay dégg mahdiyu fii ngay dégg muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam fii ngay dégg tamit baqiya ndax 1918 bi muy wax fii baqiya kenn xalaatul woon ni tey jii nañ dem ba Touba am baqiya kon nag lu rëy nga nii lu màgg ngi di barab boo xam ni barabu siyaar la barab boo xam ni barabu pajuk aajo la aajo boo fi indi seen barke ak seen daraja attan na lépp waaw barab la boo xam ne boo fi duggee doo yëg ak tiit doo jàq doo tiis da ngay am ak dal sa xol day dal da ngay mel ni yaa ngi sa biir nekk waaw boo duggee fii si barab yi rek di nga xam ni dugg nga si barab bu am solo bokk na si ñoom Cheikh Sidil Mokhtar Kunta nekkoon waaye yàlla boo xam ni laa ilaha illallah rek si la nekkoon di ko tudd ak durus alquran Cheikh Sidil Mokhtar Kunta ma nga seen biir nee na guddi ajjuma gu jot sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall nii la ñu rombee buntu bitigam ñoo fanaan ci fi Baqiya ne duñ jëlal mukk te diirub li mu nekk si kaw suuf moom Cheikh Sidil Mokhtar Kunta mi ngi gis sëriñ bi ak Cheikh Ibra guddi ajjuma gu jot ñu dugg si fii si barab bi muy Baqiya mu teg si ni moom bu guddi gi demee ba sori boo demee si barab bi ñoom seen ñett jëmm yooyu di nga leen fa fekk Cheikh Sidil Mokhtar Kunta wax na loolu waaw kon fii njabootu sëriñ bi tamit miin nañ ko lool ñoom ñëpp ku si demee ni Cheikh Abdoul Ahad ku si demee ni Cheikh Saliou Mbacké yàlla sama borom dolli seen leer tànn seen barke ndax fii tamit la sëñ Saliou mujjee nangoo am néew dugal ko si bàmmeelam defaatu ko ba di ab liggéeyam di mate kon barab bu màgg ngi di Baqiya barab bu tedd ngi nii barab boo xam ne lépp loo fi ñaan sama borom di ko delloo ndax daraja yi gaañ yi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd ñëwoon ay nit yi démb ñëw ànd ak ko tedd ki liggéeyal ko liggéey bu mat sëkk ba tey jii yàlla def nii nga xam ne noonu la mel ki fi nekk di Soxna Saybata Aydara ginnaaw ba ko magam ji tedd ja Soxna Maguette wërale mu ñëw yeesalaat ko gën koo dundal yëkkati ko nag teg ko si loxo sëñ Souleymane Diop mi nga xam ne maamam mooy Soxna Zeynabou Wilane di borom barab bi wax ni Zeynabou Wilane mii mooy sama Zeynabou mu njëkk ma teg ko tamit ak sëñ Pam Mbaye di sëtu sëñ Modou Mbaye di doom si suñu baay sëñ Mor Mbaye di tamit doomu Saaba ñuy ay sëtu Saaba kon waa Xidma 28 TV ñëw ngeen si barab boo xam ni ku nekk Touba ak feneen amoon nga yéene teg fi sa tànk ndax nga teg fi sa tànk jàppal ni yaa ngi si barab yi sa Touba ndax lépp a ngi fi waaw lépp a ngi fi sayr ak baatin lépp waaw kon nag yàlla na sama borom tànn seen barke te Xidma 28 TV nag yàlla gën ko jëmale si kanam vidéo yi defe naa ne bu génnee ba ñëpp gis ko loolu dina nekk seen yëkkatiku te site bi dina gën a barkeel
waaw kon ñu ngi leen ci sant bu baax ci turu soxna Saybata Aydara si yitte ju mag ji nga xam ne am ngeen ko indi fii di xeeñtu gaañu baax ñi. kee nag si biir mooy Seydina Ababacar Ngom moom la ko tedd ki jiitaloon si mboolem saaba yëpp. dina ngeen topp si ginnaawam lu mu leen sant na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi bu dee dëgg man ak moom la ak yàlla bu dul dëgg man la ak moom ak yàlla. bokk na si ba tey sëñ Góora Ba mooy borom barab bee moom la joxoon alxuraan bi muy waaj a dem góor mu ni ko Aydara saa borom damaa jox ndigal ni bi ma fi bàyyi ko nañuy jàng alxuraan sama bopp bis bu yàlla sàkk. sëñ Góora daal di yenn loolu 1943 ba 1979 Moustapha bis kaamil bu jeex mu song beneen nee na saa bu faba bu bëgg a dem am lu ko wax si nopp bi ni ko kaamil bi matagul si diiru fanweeri at ak juróom-ñaar bi si àjjuma la mujjee génn boobu ñu ngi toll si fukki at mu ni saa borom xamal na ma ne bis ni ko tey kaamil bi mat na bi muy dund bi muy dem daanaka téeméeri atam tegal na kon yàlla saa borom tànn si seen barke bokk na si sëñ Modou Mbaye mi ngi fi doomam ji tedd ja sëñ Mor Mbaye mi ngi fi sëñ Fallou Gadiaga mi ngi fi sëñ Mot Seck courrier mi ngi fi sëñ Modou Sarr di Ahmadou Saloum Sarr si wane ko sëñ Touba la ne woon sëñ Massamba Kani Bousso moo ko yaroon sëñ Ahmadou Saloum Sarr sëñ Massamba Kani Bousso moo ko yaroon si wane ko sëriñ bi nga xamee ne sëriñ bi làqu na si la nag génn di dox si mbedd njaareem mi daaje dajeeg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin bi mu àggee suuf daana ko ay li ma la wër waaye ginnaaw gis naa la bu la neexee suba dee ma dóor téeméeri yar ngoon dee ma dóor téeméeri yar waaye du ma la bàyyi te bu mukk yaa di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mun ko Ahmadou Saloum Sarr yaa ko waxal sa bopp bindal ma sa turu ñaari wayjur mu daal di bind si suuf turu ñaari waajuru mu góor ak waajuru mu jigéen te mos naa at jamono mooy baram bu yax bale sëñ Góora Jaañ mi ngi fi sëñ Issa Jaañ mi ngi fi mboolem tànne fii yëpp di axyaar yi yàlla sama borom tasu seen barke ak ngërëm yu mag yi nga xam ne lamboo nañ ko muy gaañu baax ñi yàlla dooli seen leer te tasu seen barke bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm bu baax wasalaam asa minallah waasa ilallah la ilaha illallah madiyay rasulillah asa minallah waasa ilallah la ilaha illallah madiyay rasulillah asa minallah waasa ilallah la ilaha illallah tedd nga rasulullah asa minallah waasa ilallah la ilaha illallah tedd nga rasulillah sant yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam sant yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulullah la ilaha illallah madiyay rasulillah marhaban bi abibe wa qurrata aynihi محمد بن عبد الله عليه وسلم مرحبا بأبي
وغرة عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم مرحبا بأبي وغرة عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم عسى من الله وعسى إلا الله لا إله إلا الله مدي يا رسول الله مكة خمنا لا مدنا جمنا لا نيت جمنا لا ينن مدي يا رسول الله صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر